loolu de en tant que citoyen sénégalais nekk membre Pastef xalaat bi ma ci am ak tontu bi ma ci wax de moo wax dëgg yàlla kilifa moom bu waxee amaana waxu kilifa day nakkaree contexte mais kàddu yi doon na kàddu yoo xam ne wax dëgg neex yàlla xaare ñu woon ne sëñ bi dina wax kàddu yooyu ci Ousmane Sonko amaana politique mooy dem ba doon loo xamante ne bu nit ki farak yow bu demee ba gisul ne nekkatoo ay farandoom rek amaana mën na la tegal ay kàddu yoo xam ne pour déstabiliser la wala jéem a jël sa place wala jéem a jël poids bi nga amoon noonu laa ko mën a jàngatee kilifa gi moom ku baax la ku tedd la waaye li mu wax moom waxi kilifa la te wax na ko waaye ñu bëri moom rafetlu wuñ ko te aussi ni mu ko waxee amaana doon na lu jaaxal ñëpp daal. waaw loolu yàlla sunu borom moo ci mën a indi lu leer amaana moom mi ko wax ak ki ko dund moom Ousmane Sonko ñoom ñett. ñoom ñoo ci mën a indi ay seede waxam jooju tamit ki mu ko waxal rek moo mën a génn ne indi ci ay démentir mais comme kenn fekkewu ko te aussi tamit fi mu ko taxawoo ba mu wax ni ginnaaw yàlla ak moom moo ko sauvé xëy na moom moo xam fi mu ko féete woon amaana tamit ni ma ko mën a jàppee man en fond du cœur mooy wax yooyu yëpp waxi politique la aussi man noonu laa ko mën a jàppee. kon yow doo ko dëggal waaw maanaam ni ma ko mën a jàppee daal waxu politique la te xam nga politique dafa xaw a xóot xaw a bëri ay affaire il paraît que sëñ bi am na message bu mu bëgg a jàllale il faut am fu mu ko jaarale ba wax ko soit digganteem ak Ousmane Sonko am na lu nekk seen diggante loo xamante ne du ñu mën a yëkkati si kaw amaana ci ay détails rek la mën a génne ak ay waxtaan yoo xam ne bu occasion amee rek xëy na dinañ profité génne yéen man dama ko mën a jàppee daal waxu politique laa ko jàppee. ñu ngi koy tënk ci élection législative yi war a jëm. muy moom ñu ngi koy xaar ci élection. waaw bu koy tëkku ci élection yi ñu jëm législative yi ñu jëm ci la koy xaar xëy na comme yor na mbooloo te aussi jàpp na ne mbooloom dina dooleel kële amaana loolu mën naa tax mu dem ba di ko tëkku waaye nag ak lu mën a xew yaakaar naa Ousmane Sonko dugg na ci xolu sénégalais yi majeure partie bi yëpp am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla gëm nañ ko jàpp nañ ko te wóolu nañ ko te comme projet la wootee te projet bi aussi wax dëgg neex yàlla même bu dul Ousmane Sonko sa projet bi warut a échec parce que bu demee ba réew def choisir benn affaire ab réew bu ñu demee ba choisir benn affaire teg ko dañ ko war a toog mu am suivi ba ñu xam fan la jëm mais commencé benn affaire rek keneen génn fee wax fee keneen génn fee wax fee ñu déstabiliser gars yi yàq affaire boobu loolu pour man Sénégal weesu na foofu. te aussi projet bi projet réew mi lépp la ndax li nga xam ne mooy premier ministre ak président monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéene ji ñu am ci Sénégal yaakaar naa bés bu ñu demee ba nga xam ne ñu ngi ci yoon wi ba doxal li ñu bëgg a doxal yaakaar naa intérêt Sénégal yëpp la du doon intérêt Serigne Diou du doon intérêt taalibe bi du doon intérêt kële Sénégal yëpp moo ci gis seen bopp ndax yaakaar naa yéene liggéey réew mi la ñu am te ñu ngi ci yoon wi lañ leen ñaanal daal dooleel leen taxawu leen te yan bi daal jàppal leen ba nga xam ne yan bi même bu naree dis ñoom day xaw a oyof daal waaw loolu aussi yaakaar naa ne mën naa ne njuumte am na ca njuumte tax mu am ca mooy boo xoolee événement religieux yi léegi yëpp daanaka su suma gàmmu sax lu bëri ci lay génn ndax bu ñu nee guddi Seydina Mouhamed jaamu yàlla ak guddi màggal bi Seydina Mouhamed gane woon jamono loolu pour man yàlla rek nga fa war a dund ak dundal guddi gi ak am mbégte contentement mais waroo fa nekk di indi ay rendre compte wala di indi ay détails yoo xam ne su suma ci politique te politique àdduna la te loolu Seydina Mouhamed yi mu toog leen li ma ci gis daal li ma ci gis lu bëri yoo xam ne rafetlu ma ko ndax séntu woon nañ ci daal jaamu yàlla julli ci yonent bi ñaan ci réew mi jàmm ba loolu weesu boo amee sa programme nekk am looy wax nga waxee ko feneen mais lu toll guddi Seydina Mouhamed tamit ñu ci wax ay politique di ci wax ay rendre compte pour man loolu waroon nañ ko waxee feneen fu dul foofu daal du lu ma waaw war nañ ko dépassé du lu moo xam ne rafetlu naa ko te aussi bu mbooloo nekk sa ginnaaw nga xam ne boo waxee ñu def boo leen taxaw li ñu taxaw dëgg nekk am na loo xam ni boo ci dugg wala boo koy wax it war nga ko xoolaat bu baax daal parce que li lay dégloo bëri ñu la soppoo bëri man mii di la wax ak yow dama ko sopp ndax kilifa la te wax dëgg yàlla borom xam-xam la sopp naa ko bu baax a baax moom Serigne Moustapha waaye am na wax yoo xam ne yaakaar naa daal guddi gàmmulu seen place daal ñu ngi jaale ñi nga xam ne ñëpp ñoo wàcc liggéey ñi nga xam ñoo ci génn àdduna ñu ngi ñaan sunu borom yërëm leen te xaare leen àjjana may seen njaboot xolu muñ
waaw loolu avant tout loolu la ñuy def ñëwaat aussi di masawu ñi nga xam ni ñoo ci yàqule ak ñi nga xam ne seeni bagage yi ñu ci biti ak ñi nga xam ni ndox mi dugg nañ seen kër ñu ngi leen di masawu di leen naan ñu ngi bokk ak ñoom tiis wi ak nakar wi waaye li ma ci wax mooy encore une fois émission bu ñu defoon avant màggal maa ngi doon wax ni ci waxu inondation yi parce que ndox ak nawet ak taw moo ànd te taw ci environnement bi la bokk mënta ñàkk waaye état Sénégal aussi na jël ay matuwaay ci ndox canalisation fu war a am ay canalisation nañ ko def mairie bu Touba aussi seen taxawaay ci ndox mi dañ ko def ndax mënoo toog chaque année nga dégg ñu def nañ nangami milliards te bu tawee rek résultat feeñ yaakaar naa ne nag loolu war nañ ko dépasser parce que ndox moom war nañ ko utal solution mënuñu chaque année rek ndox mi mooy nekk débat bi chaque année ndox mi mooy génne nit di ci kër yi chaque année ndox mi mooy jaar na fi def na fi parce que li ma waxoon ci ndox mi xéwal la du loraange mu xéwal la amaana lu ñu naan sunu borom bis boo ko ñaanee xéwal dina la jox xéwal gi waaye da ciy boole lu ciy laxasu loo xam ne mooy doon sa gàllankoor amaana loolu yëfu baatin la waaye ndox moom nga xam ne moo wàcc ci dëkk ba di Touba war nañ ko utal ay canalisation yoo xamante ne saa yu tawee même pas balaa moo am ay 2 heures de temps 3 heures de temps ndox mi dem te ci biir canalisation boobu pourquoi pas ñu créer benn bassin boo xamante ne su ndox mi ñëwee day dem ci bassin bi dajaloo foofu bu ñu ko mënee transformer def ko ndox mu baax ñu koy jëfandikoo wa ilaa su loolu mënta nekk ñu def ko ndox moo xamante ne mën nañ ci arroser noor pourquoi nawet ñuy taw ñuy am gàncax noor ñuy créer di bay noor parce que jeunes yi koy liggéey am na fi doole ji am na fi espace bi am na fi suuf si am na fi yàlla daal wax dëgg yàlla beral nañu ay xéwal yoo xam ne bu ñu ko xamoon dañ ko jëriñu amaana ndox moomu nu ñu naan jaxle maanaam jaxle la indi sax man pour man indiwul jaxle ndax lu mu bëri bëri mën nañ ko évacuer jaarale ko foo xam ne dañ koy réserver di ko transformer ndox mu baax wa illaa noor ñu koy bay loolu moom gis naa ne war na mën a nekk ci moyen d'état waaw ku liggéey tax a jóg daal bu ñu ci forloo ci taxaw ci rek war nañ ko mën a doxal daal. sëñ Mountakha def ci acte bu rafet génn 200 millions. jàppale ko ñi nga xamante ne si dañoo lor ci ndox. waaw xalifa général di Mouride sëñ Mountakha Mbacké Balla Aïssa ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ti wér yal na ko yàlla gën a dëgëral dooleel ko ba yan bi nga xam ne yanul na ko maamam àggale liggéeyam. ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko tawfeex bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla loolu duñu leen guléet la ndax kilifa la goo xam ne wax dëgg yàlla. daanaka bu taalibee jàkkee rek dañ koy gis waaw ko balaa ñoo jàkk sax ñu ngi koy gis waaye wax dëgg yàlla bu tiis dalee seen kaw rek day ji wane taxawaayam def ci li nga xam ni mooy day wane buntu bi daal loolu mu def ni daa wane ni buntu baa ngi ni jaar leen ci état tamit war na xool ci loolu ba xam ni lii kat comme sëñ bi def na lii ñoom état tamit li leen war ca ndox ma nañ ko def mooy li ma la ci wax canalisation bu fa amoon kon amaana ndox mi bu ñëwee du yàq-yàq yu mu yàq mais mënuñu chaque année politiciens yi dugg ne def nañ fi lii te bu tawee rek duñu gis loolu tamit day niroo ne ñoom seen wax yi daal day nañ ko xoolaat wala ñu xool ñuy dénk seen poste yi foofu bu baax a baax a baax parce que dépassé nañu fu ndox di génne nit daal ci Sénégal ndox mu taw génne nit ci këram wala yàq na ay bagaasam foofu pour man réew mi war na fa weesu quoi. waaw loolu waxi ko àndut ak xelam laa ko jàppee li tax ma jàppee ko waxu ko àndut ak xelam parce que bi àdduna sosoo ba léegi. ni ma la ko mën a résumer exemple bu dul woon mbon valeur mbaax du feeñ noonu laa la ko mën a résumer mbon bu dul woon moom valeur mbaax du feeñ parce que bu fekkoon lépp a baax kon kenn du naw baax mooy lan mais il faut nga gis loo xam ne lu bon la ni ma ko mën a waxee ñuy baal ma ci kàddu gi ci ngay mën a valoriser lu baax ñoom ñooñu di commentaire di wax loolu amaana jamono yi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ngën gi mbindeef moo tax ñu bind ñëpp kooku yàlla da ko doon teg ay nattu bu yàlla di teg yonent bi ay nattu waxantuma la ñi nga xam ne ay jàmm nañ koy waxate ci leer yonent bi la ñu sax seexul xadim mi nga xamante ne nee na yonent bi mooy mi daan yonent bi loolu la wax Serigne Touba kon nag bu nattu di leer yonent bi wax dëgg yàlla bu nattu di ñëwee dal ci dëkkam Serigne Touba gi tamit dañ koy sant yàlla te xam ne yonent yàlla Muhammad loo xam ne mooyu ko du mooy keneen dañ koy jàppee dogalu yàlla te xam ne sunu borom moo wàccee loolu ci sunu kaw dañ koy nangu ñaan yàlla mu gënale kook ñun dëppale kook li ñu gënal te nekk sunu borom saafaral ñu ko ba wax dëgg yàlla kenn bañ cee loroti waaw ñooñu di commentaire di wax loolu man dama ko jàppee wax ñoo xamante ne seen xel matirul ci aussi dañoo am lu leen naqari seen xol bëgg koo wax xamul nu ñu koy waxee ñu jaarale ko boo xam ne yaakaar naa du noonu daal